mbokk bi ñu ngi fii ci Corniche tur yi naka la. Alioune Badara. Alioune Badara. Samb. sa teewaay fii lan nga fi def yow. waaw ñun de wax dëgg yàlla dañoo nekk ay jeunes yoon ci maam tey xale yu gën suñu bopp lan nekk fi tamit di daan suñu doole quoi mais nag affaire yi nga xam ne ba léegi wax dëgg yàlla métti na suñu côté trop ndaxte wax dëgg yàlla mën nañu boo daan koy war a am ñaar téeméer pare ak yu bëri wala bu fekkee tey situation bi noonu nga war a nekk père de famille wala ba père yow daanaka gis naa daal ci daal trop ndaxte ñun dégg kenn suñu bopp la ngeen yaakaar ay jeunes lañ jëm suñu bopp di liggéey waaye wax dëgg yàlla fi mu toll nii léegi ñu commencé laal suñu place ak a wàcc te ban xëy ba léegi ñu toog am na ban xëy ba léegi soxlagul dégg ñu ñaata dégg ñu am ñaata léegi nga bëgg na nga laal waa doon duñu wax yàlla tamit nekk na ci xale bu ndaw wax dëgg yàlla ñun nag ñu woo ku ñu mën a dimbali rek nga dimbali parce que loolu ñu nekk na wax yàlla dañuy xëy suba ngoon dañuy toog nga wàcc loolu ñu baax waaw seen place yi da ngeen di fay luyaas wala da ngeen a fàkk noonu rek toog. maanaam fàkk noonu toog waaw fi mu ne place yi weeru dee lu ñu gàtt kenn ku ne nii fi ñaari ci ñu joxe waaw fu ngeen koy jox waaw weeru dee nañu ñaari ci ñu joxe waaw ndaxte fi mu ne ñu xamal Touba moom xéewal dafa xéewal la waaye kenn du ngir yàlla waaw place yi dañu gaaw ñun bii bi doo ñëwoon lépp toog mais day mujj ba nga xam ne tey yi kenn koy day ñëw samp sax xëy na wala fee léegi après ñu def suñu benn station xam tey yi ku lii da ngay joxe da ngay joxe dara pour door a bokk ñaari junni yooyu fan lay jëm ngeen koy jox suñu kees goo xam ne ñu tey jii bu ne ba ma dara dañ koy jébal tëdd waaw loolu mooy yàgg nañ koy def jamono sëñ Sine Moussa ba léegi ñu koy def waaw loolu jamono sëñ Sine Moussa ba léegi ñu koy def dëgg yàlla ndax am na yéen li ngeen di fay waa mairie bi waa mairie waaw ñu fay waa mairie ndax ñun wax dëgg yàlla xam suñu nekk nii ñu ngi am noonu dañu fay mairie wala ñu ñun fi ñu turoo rek ku jekk dem waaye jekk boobu moo jafe ndax loolu dañuy xëy sa digg dellu ginnaaw si boo xam ne ñu bàcc si Bamba jaay dañu xëy soo ma jot jaay dara nga borom place yi dañ ko jaay kenn ko léegi couvre-feu moo ci dolli ko 20 heures ñu ne ngeen toog ci kër yi couvre-feu yi moom tënk xam nga couvre-feu la xam nga couvre-feu waaye lu métti la moom wala yàlla lu métti ba ci kanam yàlla moom ndax lan ndax ci loolu boo yàlla doon nañ nga ko bu waay tuuti dem di laal fi lay fekk man keroog suma digg ginnaaw gaa ngi war naa ci yàlla bu la nee moom la ko dañ maa dóor tërgal lu mel ne yatam mbaam yi di doon loolu nag wax yàlla duñu fenn bu nag nee di yow mën na la may nga wàcc 20 heures léeg-léeg empêchement day am boo nee bay laal war naa may nga lii ba pare dem est-ce que du da ngeen doon nitu bala clé est-ce que du da ngeen doon nitu bala clé non nit ñi bala clé sax xam nga war a wàcc pour 20 heures lañ leen wax 20 heures heure bi ñëpp xam nañ ko kay 20 heures la ñu wax waaye léeg-léeg comme ça heure boobu ci ngay occasion pour jaay ñu ci kër wala nga jaay doom ci joxe dépassé yooyu ñun ñëpp ay perte de famille waaw man laa yor naa ñaari jox ci doom ci loolu jàpp ma dara ci digal nii laa yaakaar xam nga bu fekkee dañoo nar a wàcc ay 18 heures xam loolu tamit suñu day métti wax yàlla ñu daal sonn nañ trop war yàlla ci waaw mais bu ngeen demee ci kër yi mbaa doo leen di génn ci mbedd yi waaw man waaw kër yi nag léeg-léeg ndax man ma su ma jotoo dañ maa daax bu ma jotoo ci buntu kër ba man nag sama yaay ñun ñëpp lañ ko daax wax yàlla mbaa dawoo rek daw naa moom sama yaay sama woon tëj buntu ba waaw daa mujj daw xëy na métti la yàlla loolu tamit xam nga ànd ak say waaju tamit yàlla xam nga góor dëgg la waaye moom ruupit moom man damaa nekk jiwoon moo tax daanaka sama daa def day na war a am quoi ñu daal suñu moom suñu dimbali lañ lan ngay dénk askan wi lan ngay dénk askan wi askan wi li ma leen dénk xanaa ñu ñaan rek mu gaaw jeex waaw bu fekkee lu fi am la mu gaaw jeex bu fekkee tamit leneen la mu gaaw jeex daal ñu dimbali ba ñu dugg ci koor gi jàmm incha allah rabbi ñu dimbali ngir yàlla jëm sëriñ Tuubaa waaw mais jax tane na koy bu xëyee ñun bi àjjuma ji dee julli nañ jaamu yàlla ñaan suñu borom xëy na loolu ñu dimbal tuuti waaye daal yàlla soxla nañ trop moom léegi ndimbal ñi nga xam ne jóge na ci nguur gi war a jëm ci ñi koy yellool loolu yow ban gis-gis nga ci am loolu de man maa ngi koy dégg rek wax dëgg yàlla ñu dañ koy dégg rek gisuguma kenn ko am na gisuguma kenn ko am bu ma demee di nga dem de gisuguma kenn ko am wala kenn ko am ni jox na nee na jox na wala jox nañ kee en tout cas li ñu koy dégg rek dégg doo nga lañ ci am waaw dégg doo nga lañ ci am waaw baax na jërëjëf fàttali ñu tur yi tur yi waxoon naa baa woon Alioune Badara Samb Aliou merci mbokk mi ñoo lay ziar wala ñu delloo ziar bu baax tur yi naka la man Maguette Diop Maguette ñu ngi la fekk Corniche jàkkay Serigne Cheikh sa teewaay fii lan la waaw fii moom dama ñëwoon nii nga xam doon tàllal samay tànk waaw sor yàlla mu ñëw dinaa di tase quoi waaw mu mel ne àdduna bi rawatina suñu réew waaye suñu dëkk bi nga xam ne fi lañ nekk tamit ñu ngi jànkuwante ak jàngoro ji nga xam ni
jaaxal nañu bare noo ko jàngatee jàngoro ji jafe-jafe yi nga xam ne jur na ko ci wàllu dem beeg dikk bi wàllu liggéey beeg ak yu mel noonu. waaw jërëjëf question boobu sawar naa ci bu baax waaw d'abord ñu ngi masaw réew yi nga xamante ni jàngoro ji dara ni ndagum maanaam États-Unis France ak yeneen i réew daal ndax ma ñëwee naa jur ndax comme que dem na tamit ba ñëw pour suñu réew mi nanu gën a delloo suñu xel ci yàlla subhanahu wa taala di def ay istighfar def ay salaatu ala nabi di jàngal alquran moo defee suñu torop suñu kanam suñu borom mën noo dund ndax ku ne xam ne ni feebar bi moom day pandémie boo xamante ni téy na kii yu bare wax dëgg yàlla téy na activité yu bare mel ni tamit jur na wàllu couvre-feu c'est-à-dire boo xam ne nii sañatoo génn région ak région mais tamit sañatoo génn 21 ba 6 heures du matin loolu yow noo ko dundee. waaw couvre-feu c'est un décret présidentiel boo xamante ni njiitu réew mi chef de l'État Macky Sall ñu del du ko félicité ci wax dëgg yàlla effort yi nga xamante ni mi ngi koy def ci kem kàttanam ginnaaw bi Serigne Touba Serigne Moustapha Bassirou Mbacké dégagé 200 millions loolu lépp doo ko def ñu bëgg suñu wér gu yaram ñu bëgg umma islamique bépp mucc bëgg àdduna bépp mucc ndax ku ne xam na ni ñoom lay doxati jàmm la mais couvre-feu état d'urgence sanitaire maanaam loo xamante ni dañuy jug di xeex benn feebar boo xamante ni ñuy wax coronavirus te mën naa indi ay loraange yu bare ku ne xam na ni suñu force de défense et de sécurité yi police gendarmerie armée dafa am ay directives yu leen jox te directives yooyu ay mission la te dañ ko war a accomplir am ay résultats yu baax ba tax na bu ne ak de 6 heures à 20 heures dañoo war a respecter règlement intérieur bi nga xamante ni moom la armée indi moom la gendarmerie indi moom la police indi ñi nga xamante ne gars yi daan nañ seen i kaw xëy na erreur la rek ndaxte ñu ne parfait kenn matul nanu jàpp ni ci suñu force de défense et de sécurité yi nekk ci biti ñoom itam suñu kaaraange rek moo tax ñoom ñu daal fay nekk ak bañ tamit feebar bi ci digg feneen ñëw di ñu ëppi loxo boobaa tamit bëy day wéy lu baax rek la ñu bëgg wax dëgg yàlla lu baax rek la ñu bëgg moo tax buy wax ak comme te ñu joxar bi ko wala nga poñe ko wala nga def ko naka suñu noonu parce que ñoom ñooy boo liggéey ñu pour la sécurité des personnes et des biens loolu moo ko waral lu baax rek ñun la ñu bëgg yeneen incident yi ci am diggante autorités yi ak civil yi xëy na matadik doomu aadama la rek tamit ñu maytanu ko ñun civil yi ba loolu tamit aussi ba ñuy def ku mel ni dajaloo yi kilifa yi wax nañ ci am nga ci xalaat. waaw dajaloo moom dañ koy tere parce que lieu de rassemblement yi moom dañ koy boo gisee bitim réew ñu teg seen i stade wala yeneen ak yeneen dañuy bañ feebar bi propagé wu parce que bu propagé wu rek mën naa indi naka suñu ñoom pour que daal experts yi ak spécialistes yi nee na lii ak lii moom moo ko indi mën a topp conseil yooyu xëy na ñoo ngi seen xam-xam ci loolu la mu màcc nañ ko topp bu yàggee incha allah rek bu ñu góorgóorloo rek àndandoo def ci benn fay rek yàlla mën nañoo dimbali daal ci barke Seex Xaadim. fàttali ñu tur yi. maa ngi dëkk fii Touba bi daal. jërëjëf ah.